Adama kooku kan la. Babacar. Babacar. Babacar foo jógee ah. an say bagages. gis nga yow heureusement ba bi nga ñëwee guddi waaye xam naa ne boo ñëwoon bëccëg di nga yóbbee gàcce bu rëy te man mii sa baay kenn xamewu ma ak ñàkk fayda fii ci koñ bi naa la xamal ñaari baat nag gis nga bu subaam jàmm boo yeewoo te waxoo ma lu wóor lu ma mën a xam ni lii mooy dëgg su boobaa di nga am lu la naqari dégg naa ne Europe ga nga nekk cagatu nga fay def. ay Alaaji. Adama nee naa la su ma day waxati nga téy sa gémmiñ est-ce que dégg li ma la wax. bu mu amati dégg nga gis nga yow bu subaam jàmm su may yeewoo te waxoo ma lu leer lu ma mën a dégg su boobaa da nga mel ne ku la defu dara yow vrai xat nga waaye du ma la xatal. ci biir laa wax jàll na la ci biir. kon jom day bu ko dee ay ba subaam jàmm ak sax. David boy, comment tu vas? Waa Babacar yow sama doom ji ngay jël di ko tëgal ci kaw ba ci suuf pour lan mu daanoo dee wala mu damu lan nga may wax mais yow seet naa ba seet yow xam ne yow ku soxor nga yow ku iñaan nga mais yow yaa bon maa xalaat ku jurul doo yërëm que ça soit la première et la dernière fois bu mu amati dégg nga li ma la wax. Babacar yow laay waxal gis nga kii li mu la wax dëgg gu wér péng la doo dem bitim réew nag pasaree sa ndaw ba mu jeex tat ñëw fii duñu fontoo gis nga kii 9 mois après mariage la judd te góor dëgg ko jur loolu laa bëgg nga xam. ma kumba yaa ma kàddu yi sama kii di ngeen bokk ndey ak baay ma kumba yaa bon yaay xaj yaa juróo ci gërëm yaa nam ci mbaam xanaa yow boo gënoon ci mbedd mi dégg ñu koy wax kàddu yii doo ko faj waaye nag kuti bu góor kuti bu jigéen rek lay xam yow defoo dara lépp ma kumba mii la bëggee soxna dama laa yebaloon Yoof kër laa li caw laay soo fa demoon di nga ma fi indil jigéen ju am diine ju am lislaam naa wax waaye tey dinaa wax ndax wax jot na nag Babacar bi ma duggee sa kër baay ji ba léegi su fekkee musuma mooy sa baay musuma tàngal sa xolu baay tuuma ji bon diis ji ñu la teg yal na ko yàlla teggi ci nu mu gën a gaawe lii diis na de waaye doo ci wéet ndax man sa yaay maa koy ànd ak yow ba mu sedd guy defal nii jox ko doomam jox leen seen doom ay yu ma def yàlla suñu borom ba mu teg sama doom ji natt bu rëy bii
waaye jàngal naa la nattu dañ koy muñ ndax yàlla rek moo ko mën a teg doomu aadama Babacar Allô? Jenna, viens s'il te plaît. Oui, sœur. Jenna, j'aime pas ça. su ma tegee sama dil ba mu set ne la demal ci Pambay nga mu jox la ko sooy dem dangay demee sa jongama waaye mais nga yóbbaale sama xel man soo ko defee doo juum man doxuma ci ñàkk fayda xaalis pire lay dox lu bari mu fi tax a toog soo bàyyi ñëpp bàyyi sa famille yëpp abandonné leen ñëw ci man ma récupérer la lan moo tax bëgg nga mel ni man di dox ci yi may dox di wax ci yi may wax mais ni nga defee démb mere naa la trop. sœur maa ngi jéggalu yow sama sista nga soo ma yónnee dama ci war a taxaw mais erreur la rek maa ngi jéggalu bu baax yow soo gisee lu tax ma bàyyi sama famille ñëw ci yow parce que dama la estimer su ma demee ba defar sama kër yaay mi ngi mel ne sato à cause de toi fu ma toll nii ay 200 000 lay doxantoo namatuma dara. dinaa ay 200 000 sax dafa tuuti danga ciy soog a dugg nii rek moo tax nga wax 200 000 mais tuuti na trop yow jël nga lu ëpp 200 000 ay millions moo war a tegu sa loxo xanaa xoolaloo ma nit bala mu maa may da koy hésiter day xool bu baax li may te ku ma dig danga ma xëy jox loolu force la yàlla moo ma tëgg ni mu ma tëggee ba ku ma gis bëgg ma waaw dama koy doxal nag ba mu mat loolu laa bëgg nga xam ko bu baax nekk nit soo bëggee des ak man nekk ci sama ginnaaw fu ñu nee Marème naa ni Dieynaba da ngay nekk nit waaw. ok je te remercie bien donc maa ngi lay expliquer ni la sëru Sumbulu bi sànq Aïda Dramé daje nañ mu may expliquer xam nga Sumbulu ndeysaan seen situation dafa metti te magam bi bu sañoon nga jàppale ko donc bëggoon na Sumbulu daal dugg ci gang bi pour mën a dimbali ay waajuram. Sumbulu ay mbiram bëgguma ci dugg ndax seer la habillage la noonu nga ko gisee ne mu jongama bopp bi dara nekku ci ndox rek moo ci nekk waaw ay Aïda quand même Aïda moom sama mag la quoi bu ma sant dinaa ko def Sumbulu face to face lañ koy tëggal mais surprise duma ko wax su ma ko wóoloo ci gàlle bi day pare lu ma war a tontu mais dama ko bàyyi ba daje moom ci mbedd mi defal ko face to face bu baax wàcce ko mu dem déstabiliser ko su boobaa su may egg muy ñëw xale yi nii laa leen di def naan seen maay ñu fekk si ma fii ma def ci ñoom li ma bëgg ñu teral seen yaay. yow da nga bandi yow suma gaañ nga nekk si jàmm dégg Bakar. Ah, sa bos baax na. Kii Fafal mën naa ñëw kat. Merci beaucoup. Macha allah. dafa am sama benn xarit ma seeti woon Moustapha Dieng. entrepreneur la. dem naa fa waxtaan naa ak moom ba incha allah bëgg naa bu subaa nga xëy fa liggéey. incha allah kontaan naa si ça. man liggéey rek laa xam bañu ma dara. lenn rek moomu metti sama àdduna muy 9 millions yi ma fay dem Italie te mu leer ma ni ba ma ko investiroon fii ci dëkk bi dinaa réussir ndax liggéey bi ma doon bañ bi ma nekkee fii bu ko yées laa doon liggéey foofu.
ay tuuti rek laa la ci dolli Babacar nga sam papa tàngam gi mu tàng suñu defaru la te bu ëllëgee nga ci xam dara. yow mii rek laa ciy xalaat ndax yow tamit ku tàng nga te jigéen moom mu tàng soo bëggee def li ma neex mooy nga dal rek loo gën a dal ma kontaan dégg nga. merci. ay sama xarit. ndax Nabou seetlu naa juróom-ñaari weer a ngi nii yoo xamante ni saa bu ma la tegee loxo rek nga teggi ma tere ma sa bopp Nabou loolu pour lan te bul fàtte ni man sa borom kër laa maa la takk ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad indi la fii ci kër bi pour nga sëyal ma ñu am njaboot gu barkeel te njaboot gu barkeel googu Nabou yaay ki ko war a liggéey te bul fàtte ni dama am suuxee ci yow te bëgguma la wàcc ëllëg mooy topp sa ginnaaw di daw Nabou dama bëgg nga suturaal ma te yàlla tax da ngay xool su ma génnee ci biti di rëy loo ko ngandalu te su ma toogee ci sa kanam comme zéro Nabou loolu pour lan la. ba Kumba Caam yow da ngaa ñàkk fayda bëgg maa ñàkkal fayda te man duma ko nangu gis nga sa ndey daf maa yab sa baay yab ma sa rakk Babacar yab ma sa rakk Mboose yab ma man nag loolu duma ko nangu mukk gis nga kër gi sama fulaak sama fayda moo ma fi tax a toog ba léegi su ma ñàkkoon fayda dem naa bu yàgg duma wax benn ndànk yow ngay paax ma arrangé la dugg ci yow doon xale bu tuuti nag tolloon samay digg ndënd ku ne di ma wër nag gisuma kenn ne yow rek taxul na nga xam sa bopp waaye man nag doo ma teg feebar doo ma teg boîte jigéen ñëpp boîte nañ ndax góor ñee leen koy teg di leen teg lu leen naqari ñuy stressé wu du ma ko def man xola non stress tay dund man yow damaa bëgg góor gu ma yëkkati ba ci kaw di ma tël di ma daaneel ci suuf góor gu baax laay wër. kon man tëluma. yow doo góor guy talaate yow xanaa gisoo ni nga ne yow yaa xar mi ci kër gi yéen a yam yow ci néeg bi boo fi duggee xar nga fi représenté wu de est-ce que xam nga loolu doo def daray góor gis nga lii. daa am lu ko fi baax. Nabou yow tamit vraiment tuuti nag man xam nga naa la wax lu dàq loolu man yaay sama yaay loo bëgg rek laay def xam nga nu ñuy def damay ànd ak yow jël appartement ñu génn kër gi xappi loo bëgg rek loolu laa lay def d'accord. moo gën ci yow de. naa nag kon xanaa kontaan nga nag léegi teggi ma sa loxo lan ngay tegaate ay loxo d'accord aguma de ngay tegaate ay loxo nga xamoo sa bopp. ma sa loxo. yow war ma Babacar me maaleykum salaam Babacar noo def jàmm rek waaw Babacar yow foo dëkk ci koñ bi fii man kër Adama Cissé laa def. Adama Cissé man xanaa doo ko jabari Mansour Mbaye. Mansour mooy sama papa. ah waay déedéet kay waaye yow xanaa nekkoo woon fii. déedéet man Italie laa nekkoon. moo tax kay xàmmeewu ma la ci xale yi. yow mi Italie nga jóge. ah waay doom ñoom fii amoo loolu du manœuvre. c'est normal maman.
ah bu day xale tey war nañoo teg seen bët ci yow yow ndax xale bu am jom nga damaa seetlu nag na yow mi boo xëyee da ngay dem rek taxaw fii di liggéey sa morom yëpp dañu ñëw fii di ndékki soo xëyatee suba del ñëw fii di fi ndékkee dégg nga lan ngay jël loo def rek waaye waxal loo bëgg rek baax na loo def baax na ah day borom kersan mu reesal jàmm man sa yaay laa soo xëyatee suba te ñëwoo fii ndékki dinaa dem jël si la ndax xam naa dama la gisee ni yow ku am kersa nga dégg nga jàppee ma ni sa yaay ji la jur Nab man sa yaay laa man maa jur sa jëkkër boo yaakaar dama laa bañ da ngay fontu de man bañu ma la de sa jikko laa bañ ndax bi nga duggee ci kër gi ba léegi fi nga tes kaan teggewu ko benn yoon Nabou man sama kër kenn musuma àtte sama ñaari doom yi benn lañu waaye yow wax ak boo waxee kii tey bu ëllëgee nga ko kii jaxas rëbb ji rek ngay def Nabou seetatal sa bopp. yow yaay lan la yow nag seetlu naa ku ma teg bët nga waaw yow ma nekk ci kër gi su ma toggee nga ni dafa sax xorom su ma fóotee nga ni setul su ma paasee nga ni tàlliwul pourtant Mbose mii ci kër gi nga def ko princesse di sa doom. doomul yàqul. yow yaa réew te ñàkk kersa te baadoola bu ma tudd de. Mbose lan laa la waxoon Mbose waxuma la woon ne la kii bul xulóoteeg moom benn yoon wala da nga fàtte ni kii moom mooy jabaru Makumba te Makumba moom mooy suñu taaw Mbose bu mu amati waay ah dégg nga ma. yaay yaay ki mooy sumb. na nga def maa ngi ana sa yaay bii ne ko kontaan naa ci moom de sama caat mii yow dara ak nii la yàlla bindee yàlla buñ cat jiitu nee ko nag lebal ko koo xamante ne nii nag xamul boppam nee ko maa ngi moom nañ ko jëfante ba mu neex. man de waaru naa ma nekk ci kër gi ñaari at samay waru gar matul ëmb naa ko ba am doom ba mu fet ngeen bëgg a takk indi du ma ko nangu. waaye Adama yow nii lan la Babacar kii kan la papa kii mooy Sumbulu mooy xale bu jigéen boobu moo bëgg a tàgg. wóor yow da ngaa yor dara bay takk jabar yow nga jóge Italie yóbbee ma gàcce yàq sa bopp ci àddina bi pasar pasaree sa lépp bay lu fi dara tekki woon ni li démb ba tey yoroo loo lekk naan damay takk jabar yow yaa ñàkk jom hé dama bëgg nga xam ñaari baat yi ma wax la ko man du ma sa morom sama doom du ñàkk joma te bu ma la ko waxaat nag papa nga baal ma Babacar mii suma xarit la xam naa ko bu baax nit ku gëm boppam la diine bi nekk ci yow l'islam bi nekk ci yow ak ngor bi nekk ci yow bu ko raw moo nekk ci moom papa Babacar moo ma gën. mais booy yow sa bopp mais booy yow yaa fumiste yow yaa ëppal yow yaa autoritaire yow sama doom bu ma dexee yow lu ci soyoon waaw ma xalaat yéen ñaare ban benn ngeen gis nga kër gi bés di ki tey bu ma la gisi te nga jël ko jigéen ci ngay àndal ngeen du ko génn mu mujj fii kër tuuti te bu ma la ko waxaat nag dégg nga de est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax ko fa ñàkk la fa fekk trop ay toog maa ngi toog naa def xanaa sonn ak tàngaay metti waaw Xadi Xadi may sa papa ndox mu naan mais Lalla man yónnu ma Xadi yow laa yónni mais man lu moo tax man à chaque fois bu ma la santee dara nga ne Xadi kay may sa papa mu naan kay defal sa papa mu lekk yow toggaloo ma ñëw ba nga teg ma lekk di ma kaay lekk fóotaloo ma lu dul di ma yàqal man su ma xëyee 6 heures du matin bu ñëw man laataa ma lay ñaan ndox bu dee jigéen ju baax la yaa ma war a indi ndox ma naan loolu yow tu vois que yow loolu sama diggante ak yow loolu rafet la yow ak say morom
lii ngeen yaakaar ni leen leen war a téye seen jëkkër yéen a ngi ci jumte gu rëy rëy la majeure partie ci famille yu baree bari tey jii ñu ngi dem ci blancherie di fóot ji yow fii laa jël sama 3 pièces su jesner bu rafet jox la ko lan nga ko def loolu xotti poos bi lan moo xotti poos bi te yow nga jàpp ma comme un chiffon ci kër gi mais pour quelle raison et puis gis nga lan la dinaa la yëgal lu bariwul yàlla daf ñu dénk njaboot gi ñu dénk en tant que jigéen nga war a sëy ba dee ngir war a jur doom ju baax. tëjee sa gémmiñ yow lan la ah Xadi Njëng maye sa papa ndox dafa jar lii lépp njaxat dama lay may ndox ñaar fukki at ak lu topp ba am doom ju ne léegi du la mën a may ndox falaa mën a yem damaa bëgg a mel ni sama morom yi xam nga lu ma bëgg doon diri yanke 100% di dugg ci oto yi di wàcc di naaw ci picc mi wàcc yot ci cantine yi ni samay morom yow daal loo bëgg yéew buum fii rek di ma dëri tiri boor ba boor fu la neex jëmale looloo fi jeex damaa sonn damaa tàyyi damaa damm bu la neexee mooy am mu la naqare mooy am néew ma fi di la may añ néew ma fi di la may reer ni ndékki dégg nga li ma la wax mayu ma la ndox moo ma neex moo tax nga ne fi di mbépp sama kaw li nga bëgg xam naa ko waaye doo ko am man doo yàq ba pare yàq ma ku bindoo ni tama nag ñu tëggale ñaari boor yow defaloo ma dara tëg ma bët maa moom saa bopp fu ma neex laay dem tàgguma la dalaa naqari xoolal lu la neex nga def li ngay lëjjee li ngay fatte yow da xam nga ne bu démb doon tey du ma dugg ci yow ndax man sama dugg ci yow man gisuma ci intérêt lenn nii rek yow yaa soof waay nit la nga tarap xari jaay yaa ma ci biir papa maa ngi la dégg ngay wax rek lan la sa yaay da dafa saf xorom ba sa yaay daal mu wàcc moom mooy soulagé xamul lan la ma doon nettali dama ree bay bëgg a dee ma naan ko waxal ndànk ndax booy wax koñ bi ñëpp dañuy xam ne yaa ngi wax mais du dara yaakaar na man yéen ñi dinaa ko nangu man maa jóg ci yooyu man nangootuma ko tey nangootuma ko ëllëg sama morom yëpp raw nañ xam nga lii lu mu doon Yaasin juba nga ne naan ma nañ dem Dubaay ah fu may jëlee lu ma demee Dubaay. waaye yaay munoo bàyyi booy wax sam papa sa baat rek dañuy dégg yaay xanaa xamoo ñun ay magu jëmm lan te danoo am ay nawle ci koñ bi te dama daan dégg ci lislaam ñu ne jigéen de bu nekkee ci biir góor baatam warut a jóg mais yaay nii ngay def sam papa neexuñu tey neexuñu ëllëg yaay tey nii ngay xasee sam papa di ko dajjee góor gu baax bu ñëwoon fii bëgg ñoo tax est-ce que ñun dinañ jar yaay dama daan dégg olof naan liggéeyu ndey waaye barke baay yaay liggéey nga ba fii ngalla bu ko yàq. ilaaha illallah Xadi Njëng yow man ngay waxal yow daa kon yow da nga yëddu yow maag sa baay bi ñuy wax kon da ñuy yëddu yow kay yow li may dund ak sa baay yëpp dara ump la ci léegi lii moo la dese xam nga lu ma lay yëgal nag man duma sa morom duma sa màppandoo na jëkk tey na mujj tey may wax ak sa papa nga ñëw di am lenn looy wax dégg nga li ma la wax sama digganteeg sa baay sa yoon nekku ci jógal laa wax ci biti su ma dee waxateeg sa papa ba nga dugg ci dinaa ko digaale yow seen xol yu bon yi xolam bu ñuul bi dong nga yor waaye da nga xam ne yéen ñaar ñëpp faalew ma leen. waa soxna si na ngeen def. ça va ñu ngi fi rek. ça va yéen a ngi si jàmm. ça va ñuy sant bu baax ça va bien. ça va. mais soxna si lu ngeen def ngeen taxaw ni. sama rakk bi laay gunge marché dafa am lu muy jënd. ok mais dafa mel dama leen gis ngeen di stocké mais soxna si loolu warul nekk xale bu jigéen bu mel nii warul taxaw ci tali bi di stocké loolu juróolam kii gis nga kii ni mu mel. soxna si yow noo tudd. man Sumbulu yow da nga ma neex yow fa dëkk fi mais mën naa am sa numéro Sumbulu. c'est dommage sama numéro c'est privé dama am jëkkër. Vraiment bëggoon naa am sa numéro. jëlal sama numéro.
heure boo ko soxlaa boo ma woowee dina wax ak yow par la force. jox ma sa bos ñaata la. 77. waaw. 131. 77 131. 91. 61. 61. mais su ma ko woowee dinaa ko jël. di nga wax ak moom. d'accord dinaa ko woo. mais soxna si auto stop bi ngeen di def ni neexuma. donc su ma sañoon du ngeen def loolu. incha allah mais 100 000 francs mi ngi di dama génnaale bu xaalis. donc ngeen jël fii taxi. jigéen ju mel nii warul taxaw ci tali bi. merci beaucoup jërëjëf. allez bye bye. fa baax ne woon daal. ba léegi jógu fa. def noonu. merci waay. ok jërëjëf allez Soumboulou merci. ok au revoir. ma ne kii ndaanaan la de li ko xool xam ne yoon na lu ne. Aïda yow sama mag nga te dama laa rus trop am na yoo xamante ne waroo ma koo def. loolu dara neewu ci dama lay yedd rek. Nabou yaa ngi toog man dama ñëw léegi ñëw ma dama jot ak sama yaay Nabou la war a jot ak sama yaay Nabou da nga war a xam ne yow nekkoo jéeg bu sëy ci biir kër gi sama yaay am fu ma ko fu mu lu mu mën a doon ak lu mu mën a mel war nga koo teg nii fii ma la teg su may jënd ñaari yére lay jënd lu may def ñaar laa koy def ndax dama laa jàpp rakk ju ma bokkal ndey ak baay te kër gi réyul Mokumba Caam Babacar sama papa sama yaay man yow Nabou kër gi war naa mën a neex seetaata sa bopp nga war a doon référence ci biir kër gi loo xam ne ku dëkk ci biir kër gi bu la fekkee xam ne fekk na lan moo tax ngay nekk di jot ak sama yaay lan moo ko fi jar te war ngaa war a rusal jàkkaarloo sama yaay di wax ak moom sax mu di ko dégg ñaareel ba mooy bëgguma li am ci beneen kër yi di am ci suñu kër gi njëkk yeeg goro yi di xeex ak seen jabari càmmeñ man bëgguma cee bokk. maa tay gis nga mag bu amee fula moo ko may boppam. yow lan la mboose wala yow dangaa mer boo meree dangay kalaameeg yàlla mbaa nga matt sa tuñu kaw bu boobaa dangay ree par force mbaa doo mujjee fange sax. Nabou yow yaa réew yaa ñàkk kersa waaye est-ce que xam nga ne ñàkk fayda taxul ma ñëw fi di wax ak yow dafa am fu ma la teg waaye bu dul woon loolu dinaa ko régler ci ay minutes ci ay secondes te du yàgg te yow xam nga lu ma mënta régler amul dafa amul may seet maa moom may seet léegi laa ko régler di ngay ñàkk kersa. Mbose lii la la. déggoo li mu wax. non Mbose kii bëgguma sax dégg dama bëgg nga fàttaliku ni yow dañ la yar nit ku baax dafay am yar Mokumba Caam suñu baay la cër bi nga jox suñu papa moom lañ ko war a jox ko jabaram ji buy wax ak sama yaay lan moo ci sa yoon nekku ci Mbose imagineel mu ni woon salaamaaleykum fekk la ngay xuloo ak jabaram lu muy wax xuloo ak yow ngeen nekk ci biir kër gi bokk ndey ak baay di tongoo te tongoo warul ñu dëkk bëggatuma dégg benn yoon ñu ni xuloo nga ak qui que ce soit ci biir kër gi dégg nga bu baax li ma wax. dégg naa bu baax li nga wax. aywa dama ci biir. Mboose mi xam na boppam dëgg la sax maay taaw parce que man maay jabaru taaw nekk ci biir kër gi di jàpp taaw nag fu nooy nepp ba taaw ni dégg du wax looloo am loolu la yàlla dogal kenn mënu ci dara. kii moom dóoru fayul moom yow rek leen sa short fott ma torop lëjal ma yow may ma sama jàmm waaye ñi ñoo soxar sa doom ji nii rek lañ koy bàyyi kii doo wax ak moom yaay fi ñu taxaw di xaar oto la benn waaju baax laaj ñu fu ñu jëm mu laaj ko numéro am mu ne duma ko du ko jox ma ni ko jëlal sama numéro man heure boo ko soxlaa boo ma woowee dina wax ak yow par la force ñu ne deetawaay mu yëkkati $20 jox ma ko mu ne du ko laal loolu pour lan. waaw yaay 100 000 francs yooyu duma ko jël ndax yow dangaa wax ak ay góor ba pare te danga may maye ba pare sama numéro duma ko joxe ndax c'est privé. Aïda ay la yëwén Soumboulou mi wax na dëgg de ndax man mii maa ko ne nel Babacar Mbaye bu woowee ay mbokkam ma may ko jabar wax na dëgg te man nag góor pire laa samay wax nag duma ci teggi dara dëgg rek la wax.
Soumboulou jógal nga dem ci biir. waaye yow yaay Babacar Mbengue mii nga xam ne yorul wérul bu duggee suñu famille day yokk suñu coono rek bés bu nekk daf lay fekk sa place fi ngay jaay ndékki yaa koy jox ndékki ah danga war a xam ne garab bu la sutul du la may ker. waaye yow Aïda man lii ngay wax nii lu ci pexe. yaay pexe du fi jeex am naa sëriñ boo xam ne xalimaam du laal suuf damay dem ci moom mu takkal ma ko xala ba mu ne ngodd buñ ko ko mayee bu séyeeg moom ci guddi gi bu ko mënul dara xanaa dina ko wàcc yaay bu ko defee doo ci feeñ duma ci feeñ ñu bàyyi ko ak àdduna. bir na ma ni rek man yow laa nopp non te dëgg la de non bu wér keng waaye dinaa la xamal ñaar de gis nga suñu diggante man ak yow amul lenn ci àdduna lu mën a tax man Babacar ma bàyyi la yow. yow da nga baax rek di wax Babacar àdduna amul solo te yow xam nga ne xol du oom nag dañ koy bës te xam nga ne fii sama xol bi yaa ci nekk. xam lu may daaneel si yow mooy sa modeste bi nga modeste et puis am yar xam yow yaay kan parce que bëgg ku mel ni man ci jamono bi mu toll nii jafe na xam lu tax dama nekk ci àdduna sama koom-koom néew lool nga boole li la neex ak li la naqari bëgg ma te yàlla tax doon xale bu jigéen bu mel ni nga mel waroon na mun a xool ñu ma ëppale foofu doon ay borom dara ci dëkk bi nga bàyyi leen fi taamu ma man. Babacar xam nga ne àdduna amul solo xam nga luy daraja pour man. mooy gëm sa bopp am dignité. yombul nit jóge Europe ñëw continuer di liggéey journée 2000 ñu la koy fay mënoon nga ko bañ a def nit a ngi bañ liggéey fi dem foofu di liggéey lu gën a pire loolu. mais bi nga ñëwee xamoo ne sax yow Europe nga jógee da ngay liggéey sa liggéey pour man loolu mooy dignité doomu aadama te man gëm ma kenn ko du yow ndax ma bëgg la maa xam xam fompal jaru ko bàyyi la fomp ko waaw sama doom bu góor bi moom seen toogaay bi jekk na de macha allah waaye buñ leen mayee noonu leen war a toogee yal na leen yàlla lafal cat mais li ñuy laaj question bi yow mën a répondre ñi ñuy def kay lu ñëpp xam nañ ko. Bemba. Oui, madame. One moment, s'il te plaît. Maman, ça va? ñëwal kër ga ci kanam nga ñëw jël ci xaalisu fin du mois bi 500 000 yi xam sama yaay dafa bëgg lu baax na nga jënd coof jënd doxaat jënd ginaar dégg nga
d'accord te nga arrêté dox bi nag pour dem fenn loo soxla nga laaj ma ko am naa ko mën naa ko dinaa la ko jox cheveux naturel d'accord dinaa la ko indil yàgg fat seen amul problème mais del jàll kër ga ndax jéenaa rek moo fa nekk ah ok tout à l'heure laban gile wute nag laban giñ ma woowee woon ne sumbulu silib la juddu waale big la ko simi dalal fii kenn tëdd fi sama rakk jaa ngi tëdd sonn bay bëgg a dee Babacar Mbaye dafa ngemboo glace lay la laaw bettuma woon nee naa la sama bëtama ko may ca France Babacar du nit ku baax waaye nag yow doomu ndey man Aïda Dramé xam nga ma bu baax lu ma bëgg lijjanti dama koy lijjanti xam nga lu ma bëgg nga jaar nii ma jaar nii bu ko defee ñu siiwal ko yàq addunaam ma ne la man Jatu FM mii bu soobee yàlla li ñu ci bëgg rek moo ci am dinaa ko siiwal ba adduna yëpp xam ko waaye nag xoolal Jatu FM waa ji ci boppam utal na ko kër gu mel ne château yóbbu na ma fa ba ma gis ko génne xaalis bu bari ne man rek lay xaar te man nag wax dëgg yàlla duma ko may keneen ku dul kooku kooku garmi la man daal maa ngi dem gis nga sama tànk yi ma fi dugaloon moo may génnewaat bu soobee yàlla sa xol dina sedd ñëpp dinañ ko yëg fii lay commencé di yuuxu di dem waaw demal amul benn problème nañ déggoo ok waa kon dinaa la rappeler kon ok Ibou nul ma waa Danemark yëpp ok Ibou allez bien des choses Ibou nga doon wax Ibou waaw mooy sama xarit ba mu nekk Danemark Ibou yow koy neel ummi nga doon woo yow dangaa foog ne damaa dof yéen bàyyi leen seen nii ngeen mel gis nga lii ngeen di def ñoo leen ko gën a xam bu baax jël sa téléphone war a wax ummi ne Demba ñun xam nañ ko mbaa nga bind ci orange mbaa nga def màdd mbaa tool di dof-doflu ak ay naa la rappelé naa la lii yow amoo jom yow amoo jom yow koy dem nga taxawaalu ba indi sa xale bu ndaw teg ko fi lan ngay wuti leneen gis nga góor gu baax day mel ni Babacar Diop géré ba mu neex dàbbel na mu dara yor sa jabar teg ko ci temps di wàcc heure di xëy heure boo waree toog sa kër toog géré ba mu neex bu weekend jotee nga ànd ak sa jabar dem weekend somoon wala nga dem Mbuur wala fenn man loolu laa xam ci góor gu baax man laa la ti ma fait rire gis nga sëy nga def nii man yëngaluma yoota virgule yëngaluma ko yow ak say morom góor ñu bari ñu ngi nii di takk beneen soxna seen comportement yu mel nii moo waral loolu te gis nga jabar ji nga wax nii ci kër gi jabar la comme yow ci kër gi lépp loo posé ci kër gi da ko posé ci kër gi ba mu nga réglé nga toog nga réglé kon dama laa faalewul kon teew ma la yaag moom gis nga kooku ngay wax mook àll ba laa yemale faalew ma leen moo sama moroomu jigéen sax jaaxal ma waxa wala ak liir bu ndaw bii liiru jaar bi nga ma indil dégg nga loolu laa bëgg nga xam ko faalew ma ko yow kooku yow yaay taxaw naan jabar la waaye moom xam na ne du jabar dégg nga li ma la wax yow xam nga lu ma la yëgal na jëkk tey na mujj tey nga naan ma maa laal la man maaman taw maak yow yaayan taw maak yow dégg nga wujj nga comme man dangaa jóge sa kër ndey sa kër baay ñëw fii ne dangay wujjeeg man nañu wujje ba mu neex waaye naan ma maa na jëkk na mujj foofu nag laa yem ak yow yow man damaa ñëw roy ci yow jàppee ma la wujj mag laa la jàppee ñu fas yéene nag suñu jëkkër ji di ko tarbiyu bu baax am ci doom yu baax doom yu barkeel yow man su ma la defoon wujj du ma toog fii damaa ñëw nag fas yéene jàppale la ñu téye suñu borom kër gii sëyal ko sëy bu amul fenn doom yu baax yi ñu am ci yow xam nga lu ma la yëgal yow man dama du wax ak sax yow ndax man doo sama genre doo sama classe du xool nga ma kaw ba suuf yow xam nga ne jéeg biir a toog ci biir këram gis nga kii toog xam na maay kan lu danga ne danga ñëw wujje seeg man di nga doyul sëkk yow dinaa la bundu xatal la ba nga xajal ma ci biti ca xaj nga jëm kooku moom na nga ko sóoraale mais ni mi di laa la wax maa laa la lii mu wax dara yëngalu ma ci tey laa la gën a mën a téye toog sëy bu rafet di la tarbi yu am doom yu baax merci mon amour merci beaucoup tey laa la gën a bëgg may bab su waxal yow yaa ngi ràcc def relax gàlle gaax ko laa jógee man naan torop ma bëgg nga may ma tuuti ndox su mënta nekk nga may ma tuuti glace rek ma sex ko soxna si soo maree naan boutique baa ngi ne nga dem fa nga jënd ndox naan yow xamoo sa bopp yow yaa fuy yow ma ñëw fekk la fi nga toog ma lay sagal ngay déranger
yow nga yom àllum neen jóge ba bitum réew ñëw fii di jaay titre di sax nekk doo dara ñu may la xale bu tuuti mënoo ci moom dara yow ñiy tëgal yow dangaa war a tëgal mënoo sax tëgal ba nga xamee dangaa yom looy takkee jabar ah ba pare nga am succès sax man lu ma jaaxal yow ba pare am succès am buzz Sénégal ñëpp dina coow pour lan ah mbé sit yow yaa ñàkk fayda boy ça va non boy yow da ngay waaru quoi ah yow naka nga nekk jigéen joo xam ne xees mel ni per mel ni nga war a mel que di yor benn xeesaay boo xam ne macha allah am leer ah nekk taay fiil ah nga war a am dignité ah xanaa gisoo man jantal booy laa bu daan ñoo ma gisee nii damaa tuuti rek waaye Dakar jaan si man jantal booy laa bëri xaalis yéena la ko nag juddoo sa dëkk ba ngumba ngeewul sa daqaaru ngooj xam sama bopp yéena la ko 2 ans 2 temps gis nga 2 ans laa am yéena la ko nag waaw entre parenthèses ma nag yow ma bëggoon ñu waxtaan nga bàyyi Babacar Mbaye dëbb télé dafa yoom mais yow xanaa bëggoo meññ mel ne gërëbu siris am ay doom am taaw am caat lépp nga am ko mais nga topp Babacar noonu nit di nga am fu la ah man dama la yéen sama xaalis boy muñal lii du dara nattu yàlla la te yàlla ku mu bëgg moom lay teg nattu xeer yi la xale joor tey daf ma yóbbu ci ni ngi defoon suñu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko waa Màkk bu na xataalee génne ko Màkk ci ay mbokki ndeyam la dem ay nijaayam ñoo ko boole ak ay xaj ak ay xale ak ay dof ñu koy sànni xeer loolu ñu ko def suuf merci asamaan merci di xaar mu joxe ndigal di tukkal àdduna bi sang ba ci mbaaxam ni sunu borom bi déedéet ñi baal naa leen ndax dañ moo xamul comme que ñu ñoo bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mën naa ne fépp fu nu jaar jaaraat la ndax dañu jaar fu mu jaarul woon booy bul mës a saalit yàlla ñii mun la àndal. man saalituma benn yoon parce que lii am tey ma fàttali yontu yàlla Ayuba keroog ba ko yàlla natoo bu rëy ba Ousmane mu feebar ba jeexal tàkk njabootam gépp dee di dee ba mu dese ko ñaar yii rek ci àdduna Ousmane mooy xolam bi
ak làmmiñam wi muy waxee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah xolam boobu tooy rongo ñoom dal dënam yàlla yabal Jibril ni ko laajal ma ko ndax moom dafa saalit Ousmane mu xamal ko ni saalitul benn yoon waaye dafa xalaat ni am na ñaari sax yu nekk ci biir xolam bii di ci dund te mu leer ko ni moom léegi mu faatu te bu faatoo yooyu sax dootuñu am luñ dunde sax yooyu la xelam dem moo tax mu jooy waaye du mës a saalit Ousmane keroog la ko yàlla teggil mboolem lu ko daloon wéral ko ba mu wér peñ mel na mu meloon Ousmane am la mu amoon segam ñu baax ñooñu la yàlla suñu boroom di teg natt asantuma ak man mu ndaw mi alhamdulillahi rabbil alamin lay wax allahu akbar allahu akbar Aïda Dramé yaa bon yaa ñàkk kersa yaa tekkiwul dara Babacar Mbaye mi ngi wër di tuumaal foo ko teg doom na doon ko jur nga ngam wadd yow dalaa raw te man li ma jaaxal sax li am léegi am woon ci suñu maam suñu ndey yi sax xamuñ ko xamuñu jëw xamuñu wor xamuñu naaféq xamuñu ko rambaajante yow nga taxaw temb rek ni dangaa taxaw rek pour yàq deru Babacar daan daa yoom ak dafa tële xamul loo bëgg nga régler sa bopp te bàyyi tuumaal bi ñu koy tuumaal tegoo ko fenn waaye man nii da nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay muy sama rak may koy rek liggéey ba mu jeex ndax jeeg laa comme yow li ngay bon. man nag man sama moroomu jeeg du ma agsi ma xalaa da ngeen jàngul boo jàngoon lii nga def doo ko def li mooy violation de domicile waaye yow su ma la dóoroon ba rey la ci kër gi wala ma tam la dëmm maama génne ci mbedd mi yuuxu la sàccee nooy def. yomb na. xam nga lu ma xalaat ak lu ma yaakaar dangaa xamul lu ñuul ci soom yow boo xamoon lu ñuul ci soom sa làmmiñ bi dinga ko téye doo wax. lu ñuul ci soom yaa ko réere mbir ñu suñu famille amul luy ñuul duñu dëmm te duñu nuuxoon duñu gor benn tànk xam nga luy ñuul soom fu mu ne seen biir kër googu la ne taw taxal fa yàggut. nan yónni yàgg. yéen a xam xoolal romb ma. du loo may wax. jógal romb ma. nam ma sa kër. du luñ may waxaat. romb ma. yaa ko soxla. salaamaaleykum. waaye lii lan la ci biir laa jëm. def lan. Marème laay seet. da nga ko woo téléphone. woo téléphone. yow mi doo xajal di jàll. nit booy dem si nit da nga ko war a woo téléphone aviser ko ni yaa ngi ñëw jël ak moom rendez-vous mu mun laa recevoir. yow waay ndaw Samb mbete ministre wala commissaire. yow ñun xool nga ñu kaw ba suuf ñun niru nañ la koy jël ay audience. xajal ñu. ki di xale xaalis. ba ci la xam ko loo koy fekkee. waay noo tudd. Aïda Dramé laa tudd. xaar Ndiaye man de tey laa waaru man. dag da aayul waaye bur yee aay. waaye li am na fii. xanaa jom métti nga. xale xaalis am na ku tudd Aïda Dramé bu lay seet. d'accord. nee na nga patiente 5 minutes doog a ñëw. wax nga dëgg bu la neexee. lépp joon mel man de damaa waaru man. mën nga ñëw ah. da ngeen di def ndànk na dox leen ndànk. dimbaleen ni ñu waay yow ñuy def nag doo ñu ko wax yow nag xamoo sa comme bopp dugg yow nañu moom lu ñuy def doo ñu ko wax xuutar ni yow mel ni lu may bañ a tudd. ay waay sama rakk jàngoo. salaamaaleykum waaye ma lii xale yi. man kontaan ci yéen. waaye lii la mu doon nii. waaye Marème Fall. naka def sama doom. tey lii ay waay kontaan. waaw Marème. jatu. waaye lii la ay waay Fall Ndiaga yaaram waaye lii lan la nii. waaye da ay waay maa kontaan waay.
ay waay yaa way li waay yaa way lee im si gànnaar rooy im si gànnaar xam nga lu ma naqari yàlla suñu borom damaa tooñ xam nga lu tax mu tooñ daa bàyyi ba ma màgget mënu leen putt ci àddina ay bu ma tolloo woon yéen jamono laa ilaaha illallah su ma tolloo woon yéen jamono fii toj fii lii déggal lii mais maman Lalla yow dese nga ay ngelaju ba tey bu baax man nii yow Lalla li nga wax dara fayu ko xam nga yow dangaa yor sa jëkkër mu fatt la ak ñuulaayam booba kanamam googu mel ni ngëpp balaa maa dee mu toll teg ci ay verre yow say 18 ans nga yor kër xale xaalis dara jomm la fi maa la ko gën a xam bu baax dama ni Lalla xale bi xam nga tax ma bëgg mu neex ma loolu dugg sama xol bi daf may fàttali samay jamono billaahi ndax man ba ma ciy toll samay morom dañ ma bàyyi woon xel waaw waaye yow it say morom bàyyi nañ la xel lii laa gis nag lii laa gis sama raq ji nag dafa jekk rafet mel ni mu war a mel fu mu dem ñëkkati ko ba ci kaw waaye xam nga bopp ma bëggoon nag teg ko sa loxo rek nga kër ma ko yow ay dama nga yéex a ñëw gis nga ñun mare ma tax na matuma dara man boo ma xoolee sax xam ne xaalis day xeeñ fu mu nekk nii ay millions lay doxantoo sama yaay ci ay situation yu métti la nekkoon dama ko tabaxal kër gu mel ni sato déggal li te lépp mare ma tax man mare mënuma ko fay mais xam nga lan laa lay xamal li fi sa sœur boobu sumb dinañ ko jël aw antenne defanteeg moom ba mu neex ñun ñooy xale reste frisé lan la ñu sa lekk reste frisé xanaa jommee ci nga jéeg naa sama rëkk la elle-même sama fant la daf ma bëgg waaye xoolal ma lii waaye xool ko ni mu rafetee noonu la xol bi rafetee damay réew ba tas Aïda Sumbulu ay 18 am bëgguma ci woon dugg ndax seer la donn la su la donnoon du doon seer wallaay ba tax na dinaa dugg ci gardam jël ko hors antenne waxante moom lu baax indi ko jàngal ko ci li ma nekk ba mu teral la teral sa yaay ndax loolu mooy dëgg Sumbulu dafa jongama pire mais gëmul boppam su la yàlla mayee yenn taax yi da nga koy utiliser am ci xaalis bu weex tàll soo âgé nga toog dal la loolu laa gëm raq dëgg neexul billaay li ngay waxee dëgg dinaa ko dox benn problème Jatu yow ku ma neex nga yaa wax lii ndax léew li ma bëgg ci daam danga ko am sëy waxoo ci lan mënu ma ko dara lay sonal man nii am naa sama càmmiñ bu baax Omar Dia yow nii boobu wakaam milliardaire la dama la koy placé nga may defal yaramam vol yi la lay dugal ngeen di dem di génn di dugg soxlawu ma ci dara lu mu la jox yow yaa ko moom man kon damay naaw déedéet départ maa xam nga ne doo ma fi ba man de kenn du ma fi bàyyi di naaw di ngeen ma yóbbaale de kër xale xaalis moom xappi rek ma ne lii neex na kenn du la tee Marème su ma màggee damay ñaan mel ni yow lii neex na kenn du ma tee ay waay lii neex na de ay ma damaa toll tuuti fi mu ne nii damaa beesaat waaye Garmi lii danga koo gëj a def xam naa ne mosoo ko woon def de yow mii gis nga lii mooy li nga xamante ni moom la suñu maam yi daan defal suñu seen borom kër yi te dafa raar léegi amatul mais Menza man damay jéggalu yàlla bu baax a baax a baax ndax góor a ngi nii am na jafe-jafe ci këram lu ne te len te ko lu nga am jabar ju bon jabar joo xamante ni doo ñëw sa kër ba mu jox la nga lekk doo ñëw sa kër ba mu ni la foo demoon du la jox nga naan yendalul fanaanul jël tànkam bi def ko comme laalo loolu dafa bari ci dëkk bi te yéeme na Menza te li ma ci gën a metti mooy day gis nga góor xam dina dem bay mooy yàlla te dara te ko lu nga am jabar ju bon loolu lu ñuy regretter lay doon lu ñuy jéggalu yàlla suñu borom lay doon Menza. man de leen rek mooy sama problème li ma la yéex a xam bisawri mi ci mbaaw mari mat lem mi ci kàddu gi mbéy gee mbéy sa daaf mi ci ndéem sama maam jooju nga xam ne dañ koy jooy te noppeeguñu nga xam ne sëykat la sëtam yépp ay sëy
tant que yaa ngi ko jàppoo nii moom. jàmm ak salaam rek am sama diggante ak yow. yaa wax loolu. jàppoo ko nii rek. man de ci lii rek laay dox ba yàlla di ma may li ma bëgg. ma chérie boobu ba léegi maa ngi lay seet mënuma fexe ba gis la ah lan mooy sa problème nga fij sa bopp bi nii jeex takk di souffrir benn góor jal ko ku dul Babacar Mbaye sax jal ko Soumboulou gis nga soo fi dof loo ba benn góor rey la fukk ñoo lay suul fukki ñaanali ko jabar mu fàtte la bul ko nangu Soumboulou kër yi daano yu doom yu baax yi ñoo koy yëkkati ba may xale suñu kër moo gënoon a ñaaw ci koñ bi mais bi ma màggee gis nga suñu ku ma dàqul kër dàquma kër te yow loolu leer na la sama kër parking oto moo fa am namuma million ma chérie su ma sañoon nag nga xoolaat sa bopp ñëw ci man ma boole la gaa yu baax yi ngay dem di dëkk yow sa morom yi ngay àndal yëpp kenn dàqu la ci koo ci dàqu rek dàqu la pour lan mënoo teral sa ndey yóbbu ko màkka teral sa mag ji nga àndal def ni man vraiment nii neexuma su ma sañoon nga changer situation bi neexuma du tout vraiment. sama copine wax na la dëgg nga fit sa bopp di mel ni ko am dépression lan la looy xalaat góor jaru ko xanaa yéene woo sa yaay dimbali sa mag ji. nag mooy géej gi am na ndox yow Marème bala maa dee ngay taxaw naan xale xaalis xale carte ga dama la ciy tegal bu gën a pire neel xale góor ñi sa gémmiñ nag sama nopp yaa ne yóbbu nga sa yaay màkka ne kër yu daanu yu doom yu baax yi ñoo koy tabax ngalla na nekk alal ju lew nga ne yóbbu nga sa yaay màkk yóbbu nga sa papa màkk sa yaay ak sa màkk dem nan béyti laay mais ba su ñoo jege Kaaba ga am na ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi aji ji buñ jubee Kaaba ga day dellu ginnaaw sa yaay ak sa papa nag danoo dem voyage def tourisme Soumboulou nag man dama laa naw xam nga lu tax ma naw la da nga diñ xoolal ñu respecté la da ngay xale bu baax xale bu am fulla am fayda xam li nga bëgg tax jigéen bu baax ni yow lay mel tey nag ma wax la li nga xam ne moom la géwal yi wax te géwal lépp lu mu wax boo demee ba ci biir xam nga ne dëgg la dama ne la bul yàkkamti sa kado gaal gay ñëw gaal ga ca topp sa bësa nga ca te nag xoolal day ñëw. ay waay yéen xale yi ay waay maa kontaan ci yéen li ngeen wax yëpp dégg naa ko dafa sedd sama xol man yéen laay wër da ngeen rafet ba seen xol yi rafet ndax dégg naa li nga waxal sama rakk ji wax ju baax wax ju rafet lu baax nga ko bëggal li nga ko wax pour mu tabaxal yaayam kër yóbbu papa maq jàppale ma ci man mi magam dafa jonga ma rafet waaye xamul boppam waaye nag yow mii nga ne dangaa naw sumul man mi magam de nawuma la may wax nga koy yedd yow ku la ko yedd loo yaa ko war a yedd wala maa ko war a yedd ngay def ak sa kan waaye yow sax yow war ngaa seet sa bopp yow est-ce que amul nekk ci yow feebaroo yow bëggoo lu baax te bëggoo kenn am lu baax loolu mooy lan yow daal nawloo ma la man. Xadi dégg naa li nga wax Marème dégg naa leen bu baax Dieynaba waaye damaa bëgg ngeen xam ne àddina cere la des koy laaloo comme ni ngeen ko waxee gënuma leen a jongoma te ci li ngeen ne ni bu ma ci nekkoon maa ciy jël pay te jigéen yàllaa ko teral waaye daf ci bari ñoo xamante ne teraluñu seen bopp Marème gaareel xaama ci samay tànk gisuma la sax laaj ma lu tax ndax deret bu diis li ngeen di def ni bu ma ci nekkoon maa leen di sutum lees fi ngeen toll ni dépassé naa ko li ma gëm maa ko gëm ci sama bopp na ma yàlla teralee dinaa jéem a teral sama bopp noonu ci kaw àdduna xooluma leen sax gisuma leen sax ki ma bëgg nag bëgg naa ko pare kenn mënul tax ma bàyyi ko li ngeen may wax ne amul sens dégguma leen sax. yow kii dama yaakaar du nit nañ dem. bëggante moo amatul fenn gis nga suñu lool sa mag ji Aïda sooy wax duma ko dégg duñu tase duma la gis yow gëj naa laa gis maag yow bokk ñu yoon dama laa bëggoon a jàppale nag doomu ndey ndax je t'aime bien mais yow bëggoo baax et bëggoo changer ak continuer ko noonu baax na seen bopp da ngeen di jaawale loolu ak ki yàlla teral
te yàlla da laa teral nga dem yow Xadi. da ngeen a jaawale. doo ci dugg àndal ak Sumbulu ngeen dox. Xadi mi ak koo taloo ñu guddi duñu topp. waa kay mi kan lañu seeti Wilane. Wilane xam naa fan yii nañ fa dem mais tu sais yaa ngi gën rafet. moi j'aime les couleurs. yaa ko waral. yaa dàq Sénégal. yaa wax lii. teel a dem waay ndaw Samba dara du doy. waa Njaxat Njaay yow yaa nekk nii lii rek ku ma ko waxoon ma weddi ko feeñ nga de dangaa yaakaaroon ne du ma la gis yow baaxoo baaxluwoo yow Njaxat xale bu ndaw moo lay génnee sa kër nga yor sa kër gu ne yàmbalang yor sa jabar ju ne faaj yor sa njaboot ne leen fa ñu ko topp ko mu dala jëlloo appartement bii nga jël ko ñëw toog fii di xale-xalelu nga ne dangaa def sa tubéy noonu ak sa chemise ak sa dàll yu xat yow dooru sax doo yaras waaye yow yaa ma yeb waaye kii yebu ma waaye yow lan la yow ku yabaate nga ñëw ba sama kër di am looy wax man suukar laa su ma xasee ba sey kenn mënu maa reprendre sama sëy bi nag dégg naa nga ne dañ ko tas mënoo koo tas yow li la naqari man teguma la ko toppatoo sa jëkkër ma jël ko di ci tarbiyu lu sa yoon nga ñëw ba ci appartement bi lu la neex nga wax ko pour lan ah yow lan la mi yow xamoo sa bopp de. Menza may ma lan la man maay ki lay wax sa bopp tey gis nga foo fekk jigéen ju am fit osé na capable lu na def na lu ne ndax osé weesuwul mën nga jël sa baaram lu sa jëkkër di wax nga luqi bëtam jël sa tànk def ko comme laalo loolu jigéen ju capable ju am fit osé na def n'importe quoi mais yow tu te prends pour qui. yow yaa ngi mer yow sa xol jeex na ku wax sol daal li xam ñu wax ko ni te lii nga def ndax da koo weesu dangay mag di paa di mag mu dem ba dikk di xale-xale lu waaye man yow damaa waxul say wax ndax man nam ma dara man boo ma xoolee xam ne man dunduma la dafa fekk ni nag kuy naan dina bu boo jengee feeñ dama la doon wan ne rek gis naa la waaye man yaa kii laa yemal képp faale ma leen yéen ñaan ñëpp ci pot. gis nga ba ma xamul danga may laaj Marème Fall mi ngeen di tuddee xale xaalis leen rek moo am lu ma xaw a metti mu di sénégalais yi yow xanaa teguñu woon bët donc jàppal ni lépp loo soxla laaj ma defal la ko bul am lenn looy rëg loo soxla ne ma bëgg naa ni d'accord déjà Njaxat kontaan naa man sax duma génn ak nit te xamuma ko non mais yow dama la estimé maa la gis ak estimé la bëgg la sama bopp moo tax ma ànd ak yow te xam ni yow gox nga gax mi nga xam naa fi ngay tibbee noonu ngay tibbee te doo ma jox lu ndaw man xam naa loolu. non jamais jamais. xam naa loolu. tes façons de regard tu es très belle. maman laa la xamula damay dégg ay coow mu lay jàpp. xam nga bëgguma sax nga toog di tudd tur yooyu sama diggante ak yow loolu boo ko ci tudd ça bariwul un petit enveloppe rek donc xeeb naa ko trop lépp loo soxla xam nga suma numéro appelle-moi. d'accord merci donc maa ngi ñëw daw nag. yow jëkkër laa lay def am rek jëkkër laa lay def. même fi daal. chéri. waaw donc xam nga ne. ah bàyyi ma déposé la. non comme indi suma oto indiwuma ko kilifa la dama ba ñu xàmmee ma. ba temps yi rek dégg nga. boo soxlaatee rek woo ma. kontaan naa ci yow kontaan naa ci yow. ok. aka doon gaaw bi li ma ko defa tax kii de fa ma ko yóbbu du ko wax kenn kii waaw li fees na dellu waay. waa kii mooy xaj dëgg wañ téeméer wala nga laaj ma mama Jatu mi sa xarit ñoom xam nañu man xam naa waay yow. waa gar bi waa kan mooy Marème Fall. bëggoon ñu waxtaan te kàddu yi ma lay wax Sombul dama bëgg nga dégloo ko xel te bañ ko dégloo xol ndax tiis na ma torop pour ma wax la ko waaye nag lu mënul ñàkk faaw ma am Sombul umpule woon ni waa mbedd maa ngi wax say mbokk ngi wax ci Babacar Mbaye dafa yomb mënulul Sombulu bàcc li dara te muy dëgg man xawma lu ma dal nga nekk xale toll ci sa digg doole war a sëy
Soumboulou lii moo tax ma dama lay jéggal nga dem tenter sa sens. ay Babacar xanaa dangaa bëgg ma dee. mbedd maa ngi wax kër gaa ngi wax kenn laa mënul supporter mu wax muy yow ndax fi ma la def leen laay ñaan yàlla mooy nga suul ma te bu fekkee ne yàlla may nañu ay njaboot di nga ko mën a téye ndax sa xol bu rafet. tey nag duma jooy dinaa ko gérer à ma manière lenn rek laa soxla mooy nga xoolaat sa xel bu baax. Soumboulou li nga wax yëpp dëgg yow yaa ko wax gis nga njaboot googu ngay ñaan yàlla jox ñu ko moom laa xalaat Soumboulou ba tax ma proposé la lii parce que toll nga ci am njaboot te mënuma laa jox njaboot nga nekk xale bu ndaw xamuloo benn yoon nooy sëy Soumboulou bul fàtte ni man jullit laa te jullit warul lor benn yoon moroomu jullitam te Soumboulou man maa ngi lay lor te bëgguma laa amee àq benn yoon sama diggante ak suma borom Soumboulou jégal naa la. Babacar bu ma bàyyi Babacar. ay waay Samb man lan laa gis nii Babacar Mbaye yaa ne ko fase naa la ba mu ne toog sama nopp bi ma di ko dégg dinaa ko noddu nag ba àdduna yëpp di ko dégg yow Babacar Mbaye yow buñ la bañatul di ñu bañ wax nga dëgg sax waaye kii moo xamul boppam yow suñu der famille nga bëgg tilimal jógal dama ni nga jóg yow nag Babacar Mbaye du yaa ne ko fase naa na nga fexe ba bu ko wetti Babacar Mbaye da nga feebar da nga yoom ku yoom nu mu yoree jabar loo fi toog loo fi defati dama bëgg nga dem faju ci jógal ci biti bombal nii ñàkk ko jom dama ni nga jàll nga may xulli man dama la faale ku dul yow sax mënumaa wàññi man dama la ragal ma dañ laa faale mënuloo ñu dara amaloo ñu benn njëriñ loolu mën a yow yéen a dama fexe nag boo génnee boo demee nga ñëwaat Marème soo gisee ma am audace ñëw ba sa biir kër di wax ak yow dama laa xaar ci biti ba sonn mënuma laa jot damaa bëgg nag bis ni ki tey nga bàyyi Babacar Mbaye ak Soumboulou Marème yow nga jël doomu jàmbur yi seex leen rek dëmm sax bu jàppee bu yàggee dina bàyyi mais yow nga seex leen yow yaa rew dëmm. yow xarit dangaa dof du bu njëkk ba ku ñàkk sonn moom ngeen di tam dëm léegi ku jonga ma piir bëri xaalis ngay tam dëm dootoo ko defati am nga lu la may sens bu baax nag xam nga ko la may sens yow ba defuma la leen sa nday ji la jóor ndax moom man maa koy daaneel te après ngay comprendre
ma jàpp Sumbulu ak ma bàyyi Sumbulu sa yoon nekku ci da may xaar si mbedd mi doo ma gis du ma nitu mbedd comme du wax ak new Vemba kii bi muy rëcc di dugg ci biir kër gi xanaa gisuloo ko def ma ne ni dalaa woo téléphone woowu ma woowaanu ma sama suq la woon mais bopp bi baaxul bu mu fi duggati yéen nii rek ngeen di def xanaa xamoon nangu dafa jël cëru bañ kii ba muy yeewu yéen a ngi nelaw dégage laa la wax cim nii rek ngeen di def doo leen dem doo leen bàyyi ku dem soxor bon iñaan sa xale bi dafa rafet. Abakar. yaa ngi toog Mbaye yaa ngi toog. yaa ngi waxtaan. sama caat bi de. dëgg la kay. waaw mais fii nga toog nii boo yéene jikkoy góor jigéen nag looy wax. Jugal. yoo xam naa ne bu ma duggoo ci yow doo xam àddina bu ko ci kër ñàkk jom rek ngay dee loolu moom wóor la te man bu ma jógoon ñàkk jom boobu su bonee génne ci biti rek génnal Adama ay loxo Adama dañuy sol xoo génn ci biti génnal kër gi ay daw xoolal allez pour xam ku jox bay bu dafa mën a métti wala. dara méttiwul damaa kii bi daal kii. ah dama nga may ma ndax fii ci kaw la ñu kontaan nga. waaw. noo gisee kër gi nag. kër gi nice na. est-ce que xam nga lu tax ma indi la fi. bi ma nekkee États-Unis kër gi mooy kër gi ma njëkk a am sama àdduna bi ma ñibbisee Sénégal bii laa njëkk a am ci kër ci àdduna moo tax comme fi nga toll ci man ma ne naa la jël indi la fi nga féete gis fi nekk gum fi en attendant mais bébé lan la. dara. sunu waa kër yi rek laay xalaat. mais bàyyil di ma wax seen waa kër li ma la wax ci seen waa kër yow ak lu tax ci yow gëmoo ko. ah voilà kon reetaanal tuuti. Sumbul
Diallo. loo def fii. Diallo fii sama kër jëkkër bi. non dama jum de fii suma kër nijaay la. David Diallo fii sama kër jëkkër la de. immeuble bi suma nijaay moo ko moom c'est des appartements meublés chaque mois man maay ñëw di récupérer xaalis location bi mais déedéet kan moo ci jëkkër sax. Zal Touré. Zal Touré mais semaine passée ñëw na kër ga de signer contrat am. d'ailleurs loolu moom indi sax pour ñu fi nekk moom avertir leen ñu génn. mais c'est pas grave Soumboulou man sama soxna nga ndax soxna Babacar suma soxna nga Saliou Touré boobu ngay wax fu mu dugg dinaa ko génne mënuma réer ci tànk bi tànk suuf jant suuf yàgg-yàgg daje. Ousmane maa la woon woote gi nag du woote dara du woote jaaxle Ousmane lekkatuma naanatuma sama xol naqari na Babacar fan la nekk Babacar ci lu mu nekk li ma gën a naqari damaa dem kër Aïda Dramé amul lu ma yàqul wax na ma loo xam ne nag mi ngi sama xol bii metti na ma trop baat ma ci gën a jàpp nag mooy liy ñuul ci soow mi Ousmane lan moo ñuul ci soow mi lu ma yëgul man. ma sœur dalal sa xel état bii nga toll bu la fi mère fekkoon tey nan lay def Mbose man ak yow ñoo mën a jàppale mère bi nit ñi kenn mën leen tere wax boo defee ñu wax boo deful ñu wax te gan waxkat boo ko amee boo ko déglul teraloo ko ma sœur soow mi dara ñuulu ci néew bu dang rek la dalal sa xel incha allah Babacar Mbaye fu mu mënti dugg ci àdduna ma dinaa ko indi tekk ci sa loxo yow ak sa yaay xanaa loolu doy na la. Ousmane nëbbu nga ma lii ñuul ci soow mi laa bëgg a xam Ousmane lan moo ñuul ci soowu Babacar Ousmane lii ñuul ci soow mi wax ma ko lan moo war a ñuul ci soowu Babacar ñu bokk ndey ak baay muy sama rek Ousmane wax ma lii ñuul ci soow mi yaa ngi may nëbbu. ma sœur li ma la wax rek moo am li nekk sama xel ak suma xalaat du lenn lu teg Babacar ci seen loxo te incha allah dinaa ko def état bi nga nekk jóge ci. billaay wallaay taala yow foogoon naa ne yow sama nit nga waaye yow warkat nga. yow parce que yaakaar ne xoolal xam nga lu ma la yëgal dama bëgg nga tëj sa gémmiñ man sama biir kër nga ma fekk te man góor jeeg ni man dama fekk sama biir kër di ma ëpp làmmiñ mbaa ma dóor la fi ba nga tëdd dégg nga li ma la wax yow taskatu yaakaar nga feccikatu kóllëre warkat nga ndax yow yaakaaroon naa ne su ma la defee sama nit nga fekk ma ci sama biir sëy bi ma toog ci ne dégg-déggaaral déw ma dikku ma nga ñëw dugg ma ne du su yàq sama sëy tasaare sama digganteeg sama jëkkër dem ànd ak beneen jigéen bàyyi ma fii foogoon naa ne du yow yaa may def noonu waaye noonu nga mel a mel. yow da ngaa géréwul di géré woo xale bu ndaw géré sa jëkkër ndax yow jëkkër sax pour nga tegal ko añ problème la
sa doomay teg mooy teggi mooy attaaya yow lambar lambari yow Marème Fall mi nga tax xam ni maa tax ma yóbbu la kër Marème ni nga ma xool ma jekk gis nga ni ma changé balancé ànd ak xale xaalis nag fu mu xool laay xool fu mu xef laay xef nga bëgg a mel noonu pour rajeunir wàññi sa biir wàññi sa yaram nga ne da nga bëgg a doon xale léegi lu ma ci mën. ma takkal la ko xala yaa ko wax de bu ma ko takkee xala dee rek kay tax ma takkale moom xanaa yàlla ñëw ki biram te bu yàlla ñëwee ki biram di nga feebar te feebar bi ngay feebar dee rek kay tax nga takkale ko moom ndax dégg nga ma dee rek kay tax nga takkale ko moom yow kay da nga feebar ci suba ba tey lekkoo naanoo lu lay metti ah waaw yow lan la ah Babacar kaay Alioune Badara kaay alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi nga xamante ne jàngal naa leen liggéey jàngal naa leen diine jàngal naa leen xam-xam jàngal naa leen muñ nag moom la yàlla bëgg moom la yàlla gërëm te foo leen jëmit ànd ak muñ yàlla ba moom la yéen la àndal léegi nag benn xam-xam laa fi yor mënuma leen ko jox yéen ñaar kenn rek laa ko ci mën a jox su ma koy jox nag il faut ngeen dem fekkal ma ku doye di ngeen maral ma digga tànk ba ku ko ci def kooku laa koy jox alors naa def yaa ngi jàpp ça va yaa ngi toog nga woon yegg fee da nga toog fii dafa xaw a kii de naa def ça va yow Abdoul alors naa def man Abdoul waaw man Abdoul yow Abdoulaye man Abdoulaye alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin jógal boo jub yàlla na fa yiwu yàlla jubal wuy yaay sëriñ bi ay man lii lan la ay lii fu ma koy waxee sama njaboot bi li daanu sama kaw nii lan la lii lan la wala kii nu mu mel suma lu mii nu mu mel jëkkëram def ko ni ba pare tey jii dem yoonam
tey ji bu ma deewoon fekk ndeyam ak baayam lan laa leen di wax ay da lii yëpp li ama ko yóbbee ilaha illallah bul ma baat man ngay maat bul ma baat yaay ñu xam nañ lépp ndax ci dëkk bi lañ dëkk koppiti mbokk mënoo koo jëw waaye yàlla baax na bi nga ñëwee fekk fa sama yaay fii ci kër gi leen rek moo ma jaaxal naka la nit ku ñu xoolee sa moroomu jullit comme yow nga di ko liggéey ba mu dof wala nga fekk mu yor alal ju ni gàññ war a teral ndeyam ak baayam nga liggéey ko ba alal di naax saay wala nga xool góor liy dëgër laayam ak liy yaakaaram nga xañ ko liggéey ko ba mu tële yaay lan moo ko fi jar. ay doom bu ma yokk gàcca soo gisee sama tànki tey yii damaa xam ne ay bàkkaar kese la li ma def dara baaxu ci te dañ ne bu dee dangaa mooy yàlla dañ laa war a dóor téeméeri yari yoon waaye boo tooñee sa moroomu jullit comme yow danga war a jàkkaarloog moom baalu ko àq ndax xam naa ne man def naa lu rëy naa gàcce torop ak naqar ci sama biir xol. gis nga lan nga wax dëgg la ñun ñoo war a mën a jéggal yàlla jéggal la bu la jéggalu yàlla du la jéggal mukk ci àdduna. loolu yëpp dëgg la gis nga Soumboulou juruma ko. yaayu kon juróo Soumboulou. juruma ko ndeyam ak baayam yëpp dañoo dee ma yar ko bokk ak yaayam ndey ak baay li ma gën a metti nag fi mu ne nii dolli ci li ma metti woon mooy Soumboulou dafa ëmb ba 10. ëmb. xam naa ne sonn nga trop waaye damay sant yàlla bi mu la delloo si waatee suñuy loxo booy sa yaay jaaxle na mboose lekkatul man moom nekkatuma sax nit fépp foo xamante ni yaakaar naa ne su ma demee dinaa la fa gis dem naa fa gisuma la booy lan moo waral nga disparaître tout à coup. yàlla maa ngi jégalu d'abord ci coono yi ma leen teg yëpp xam nga ni situation yi ma nekkee woon ci dëkk bi rawatina suñu biir kër il fallait ma régler ko à ma façon xam nga ni tàngaayu paa bi ëpp na te malgré tout mooy sama wayjur wu jigéen jañax ma lool ci moom te muy dëgg Diallo guddi gi mu jógee Italie wàcc aéroport ni damay defal surprise sama famille arrêté taxi ci buntu aéroport bi
suma seule erreur mooy loolu. dara laa deseetul woon lu dul 50 euros ci suma biir poste. Je me suis arrangé pour rentrer à la maison. Diallo pas bi comprendre kenn comprendre ndax waxuma kenn dara moom moo ma jàngaloon ni ma fu jamono mënti toll ak lu mu metti metti na nga dal te ànd ak muy ci loolu la nekkoon ma boole li ma neexee li ma naqar yépp gérer suma àdduna ba xamante ak Soumboulou Bathily ak teraanga ji ma yaayam defal ci dëkk bi man dinaa takk jabar pour au moins essayer de caser gérer suma famille nekk te nattu lay doon ci man mu juñu ak man fenn fu dul yóbbu ma di ma takk Xala Diallo su ma la ne amul benn yoon bu ma doonee góor moment bi may sëy ak suma soxna doom day lii yëpp nekk dund nga ko bopp ko man sa xarit laa lu war yoon si yow dafa war a fanaan ci man aussi noonu copain mosuma xam ne lii yëpp yaa ngi koy dund léegi la ma leer nag li ma la doon wax naan la lii yàlla moo la ko teg muñ ko nekk tur kaaturu yàlla nit ak noppam moo la ko teg te copain tey jii laa gën a xam ni nit mooy garabam waaye nit mooy posonam Babacar lii nekk sa dënn bii leer na ma ne tey jii bu nekkoon say tànk doo dox leen laa bëgg nga xam ko nag guerre bi mi ngi soog am ci door bul waxati loolu Diallo sant yàlla laa ko def ndax coono yi ma jànkonteel ci àdduna ñoo ma defar tey ndax bir na ma ni mboolem lu ma daloon ci lu bon nekk ci sama yaram wi te yàlla suñu borom dindi na ko ba mu set wecc kon sant laa koy def ndax doomu aadama dafa war a nangu dogal yàlla teg ci kaw mu xam ko d'accord ko jéggale ndax yàlla suñu borom mën ko jéggal ndax sama papa nee na ma ku dul jéggale kenn du ko jéggal te dañuy ñaan yàlla suñu borom bu ëllëgee mu jéggal ñu ñun ñëpp kon mbooleem ku bokk ci ñi ma doon def lu bon lii ci suma biir jéggal naa leen ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. doom day santal say waajur ndax li nga ma wax yépp ak fi nga toll tey ñaan waajur rek moo la ko may waaye xam naa ni wërsëgu doom marchandise la te ku ko régl perte sa yaay ko lekk sa yaay liggéeyal na la len nag laa bëgg nga xam ko bu ma leer nu yonent des na dama naan yow mii la ndax yaa ma gën
guddi na dama bëgg nga sangu solu dem seet sa yaay nga xam naa nam na la fajar teel naa la yeesi Bismillahirrahmanirrahim. Jërëjëf yàlla suñu borom. Allahu akbar. sant naa yàlla bu baax yaay tey ñaan sax si yàgg fi bu baax a baax ndax fële ma jóge yaay sa ndimbal rek moo ma fa jële liggéey bi nga ma liggéey yaay gis naa ko sant yàlla bu wér te bëri na ma ni yaay mbooleem feebar bu nekkoon sama yaram yi yàlla suñu borom tegg na ma ko ba mu set wecc. alhamdulilah rabbil alamin. Babacar guddi na te sa papa ngi ci biir di nelaw nañ dem nga tëdd ba suba bu ma duggee naa waxtaan sa papa. saara bi yàlla sarax ngir yàlla saara bi yàlla sarax ngir yàlla taalibe naam yaay kaay toogal taalibe pot bi nga yoon di yalwaan man maa ko gën a yelloo dafa fekk ne mun maa taxaw ci mbedd mi di ko def démb ba tey cin tàkkul ci sama kër gi sombi bi ma togg biig ci guddi pour jox ko sama doom yi suukar su ma ci def sax tënd ma yaa ceeb ngi nii suukar ngi nii pare toog ak jàmm mu res ak jàmm doom jërëjëf foo jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu la ilaha illallah seydina muhammad betti na ay daa ngi tëdd ay weer foo laal mu yuux suma loo ngi nii ëmb suma jëkkëram la ilaha illallah waraate baaxul waxuma la dara waaye man bés bu ma deewee su ma demee ci papa Sumulu ak yaayam lan laa leen di wax xaw ma ko sax te it Babacar Mbaye ma fan laa gisee doomi jàmbur ji ba baalu ko ak xaw ma ko waaye waraate baaxul waaye تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين
اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. اللهم لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم نجنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل في قلوبنا نورا. Soumboulou ba ma ñëwee ba léegi maa ngi lay wër naa la fu nekk Soumboulou. Soumboulou muñal. Soumboulou xam naa lépp. Soumboulou yow jullit nga te yàlla mi nga ànd ak kii muñ nga bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu sant ñu ñu muñ tey jégale ndax bir na ma ni man Babacar sa ëmb bii ku ma tegal kaamil ma dóor ci man Babacar ni li la ko def loo xamuloo ko ndax xam naa fi nga toll ci man waaye dama bëgg nga xippi sa bët yi te xool àdduna jàkk ndax jigéen gënu la gis nga sa doom ji Soumboulou man maay baayam ma sant yàlla bu wér bi ma teggilee mbooleem feebar bu nekkoon ci sama yaram wi te koy ñaan mu musal la ci sa doom ji ba nga wasin ak jàmm mu jëlaat la comme jabar ndax man Babacar Soumboulou yow yaay sama jabar الطف بنا يا لطيف يا عليم يا قدير. اللهم لك الحمد حمدا دائما عند كل طرفة عين ونفس نفس وتنفس نفس. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. ولك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس وهديتنا لمعالم دينك الذي ارتضيته لنفسك وبنيته على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير عملنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا
وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا